asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal ñu ñëwaataat ci suñu bind yi nga xamante ne si dañu ciy leeral lenn ci xam-xam yi nga xamante ne si dafa laal xam-xamu lasraar tey dañuy waxtaanee ci mbiru xadat mais xadat bi nga xamante ne si moom la ñuy jël mooy xadat bi ñuy tuddee jasmu saxir mu nekk xadat boo xamante ne si bu am solo la mais ñu baree bari duñ ko bàyyi xel boo xoolee lu baree bari ci tur yi comme am xaw yu bi nga xamante ne si indi naa ko ci ginnaaw pour nga mën koo jëfandikoo da ngay jëfandikoo jasmu saxir doo ko mën a jëfandikoo ak yeneen i tur lu ci mel ne saftawix lu ci mel ne dasmas lu ci mel ne dam-dam ak yeneen yoo xamante ne si ñu ngi koy gis ñu bari ci ñun ñu ngi koy dégg mais duñu xam dëgg-dëgg istixraaj yi naka lay génne loolu nag pour nga xam ko il fallait que nga xam xadat bii nga xamante ne si mooy jasmu saxir mu nekk xadat bu am solo boo xamante ne si yemul rek ci tur mais balaa ngay mën a génne rawxaan ci xawaatim wala ngay mën a génnee rawxaan ci tur faaw nga mën a jëfandikoo xadat bii nga xamante ne si muy jasmu saxir mu nekk xadat boo xamante ne si bu simple la nag nit ki dañ ko koy expliquer rek mu mën koo comprendre ndax xadat la boo xamante ne si moom moo gën a yomb ndax moom 1 la rek ba 9 amul 10 amul 11 amul 20 amul dara ñaar moom moo ci am bu fekkente ne si da nga génnee xadat bi ba pare mën nga boole jumla bi yëpp comme nii bu ko defee mu jox la benn lim nga jël lim boobu nga jëfandikoo ko tëgg ci benn tur wala nga tëgg ci benn tënk bu fekkente ne si ci wàllu xawaatim la nag da ngay jël li nga xamante ne si mooy chiffre yi nga di ko multiplier benn par benn bu ma ñëwee ci ni ñuy génne rawxaan ci wàllu xawaatim dinaa ci ñëw incha allah pour ñu comprendre dëgg-dëgg muy li nga xamante ne si moom mooy jasmu saxir dañuy ñëwaat ci tur bi nga xamante ne si moom moo ci gën a siiw muy am xawiyu tey bu mu la waxoon xadatal ma am xawiyu dag naan ma limam dafay nekk 657 xaa bi dafay nekk 600 miim bi nekk 40 yaa bi nekk 10 waaw bi nekk 6 naka noonu it alif bi nekk benn mais xam nga ne bu fekkente ne si dama laa wax am xawiyu sa xel dafay dem rek ci 16641 mu nekk 129 fois 129 mu nekk latif boo xamante ne si dañ ko dar bu ci boppam léegi li tax loolu mën a nekk mooy di ñu jëfandikoo adat bii nga xamante ne si moom mooy jasmu saxir bu boobaa gis nga alif bi 1 lay mas a doon du mas a changé bu fekkente ne si dañuy ñëw ci miim bi 40 la war a doon mais dañu koy effacer ñu bàyyi ko mu nekk 4 ndax wax naa la léegi ne la adat bi 1 la ba 9 te chiffre yëpp mi ngi ci bu ko defee xaa bi nga xamante ni si moom dafa war a nekk 600 bu boobaa 6 rek la ñuy jël waaw bi du changé 6 la 6 la ñuy jël bu fekkente ne si dañu egsi ci li nga xamante ne si moom mooy yaa bi 1 la ñuy jël kon gis nga bu fekkente ne si ñëw nga ci 6 4 bi nga dagg 0 bi wàcc au lieu que mu nekk 40 mu nekk 6 nga ñëw ci 600 bi nga bàyyi ñaari 0 yi nga jël 6 bi loolu moom mooy tax nga mën a jóge ci li nga xamante ne si mooy adadu normal 657 nga ñëw ci jasmu saxir nga mën a am 16641 kon xadat bi mooy li nga xamante ne si moom la ñuy tuddee jasmu saxir bu ko defee mën nga ko jëfandikoo comme ci yeneen xadat lu ci mel ne buñ ne laa dam-dam tey buñ ne laa dam-dam gis nga sa xel dafay dem ci tur bi dafay nekk 4444 parce que gis nga 40 la mim bi mais 4 la ñuy jël deel bi aussi 4 la ñuy jël du changé mim bi ñu jëlaat 4 bu ñu àggee ci deel bi ñu jëlaat 4 nga gis ko muy nekk dam-dam 4444 mu nekk latif boo xamante ne si bu am solo la bokk na ci it nga ñëw ci li nga xamante ne si mooy Muhammad bu ko defee nga jël 4 bi mu nekk 4 nga jël mim bi aussi 4 nga jël xaa bi nga jël ko mu nekk li nga xamante ne si mooy 8 mim bi mu nekk 4 nga xamante ne si dafay nekk 4484 loolu dina jox secret bi nga xamante ne si mooy loolu dina jox secret tur yàlla bu màgg bii nga xamante ne si mooy dasmasun tasmasun mu nekk loo xamante ne si lu am solo la nga xamante ne si kon baatu Muhammad la ñu jël ñu jëfandikoo jasmu saxir génn ci benn tur yàlla bu am solo bii nga xamante ne si mooy dasmasun tasmasun te suñu mbokk sëriñ yi xam ko bu baax ak njëriñ yu baree bari yi nga xamante ne si moom la am naka noonu nit yeneen tënk yu baree bari yoo xamante ne si daf ciy génn lu ci mel ne saftawix nga xamante ne si dañ jël latif muy 129 ñu multiplié ko par 129 ñu multiplié waat ko par 7 bu ko defee mu jox la limu latif bi nga xamante ne si moom mooy saftawix kon mu nekk loo xamante ne si lu am solo la jasmu saxir képp koo xamante ne si da ngay jëf lasraar
wala ngay jëfandikoo tur yàlla war nga ko xam bu ko defee bépp tënk boo gis rek di nga xam ni nga xamante ne si noonu lañ ko tënkee lu ci mel ne am xaw yu wala dam-dam wala yeneen ak yeneen ak yeneen maa ngi leen di jaajëfal dig daje ba ni ñoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.